bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon. Ngéngé TV jóg ci aljuma jile wutali ci dëkk bu tedd bi la di Tiwaawoon dëkk Seydi Hadji Malick bi mbokk yi ngir ànd ak yéen ci gàmm gi jotti leen lépp liy xewee ci dëkk bu tedd bi la di Tiwaawoon ñu ànd ak sunu ay ndaw Baara Mbuub ak Serigne Naax Sey ak mboolem ñi ñu àndal yépp ngeen na ci biir réew mi wala ngeen nekk ca bitim réew bañ dara ump leen ci gàmm gi topp leen Ngéngé TV bu baax a baax ni ñu ànde woon ak yéen ci màggal gi noonu la ñuy ànd ak yéen bu baax a baax ci ay waxtaan yu am solo mbokk yi ñuy dox liggéey ci aljuma ji lay danañu jokkoo itam ak sunu ay ndaw ca Ndand Fall jokkoo ak sunu ay ndaw ca Kébémer mbokk yi topp leen Ngéngé TV bu baax a baax dana mel ni yéen a ngi fépp ca Ngéngé TV saa su xëy rek di leen gën di jigéen.